salaamaaleykum yéen ñi si Sinu Security dalee na jàmm si vidéo bu bees bi tey sujet bi moo nekkoon VPN. yaakaar naa mas nga dégg tur yi wala boo mas a dégg tur yi am na foo ko mas a gis wala sax mas nga ko utiliser waaye xamoo dëgg-dëgg lan mooy VPN. si vidéo bi dinañ fi xamle lan mooy VPN ak nan lay doxee. ginnaaw bi daan wax lan moo tax nga war a utiliser VPN ak nan ngay def ngir tànn VPN ak yan yoon moo am ngir ñu am VPN danga ko bëgg a wut. pour ñu gën a xam VPN nan lay doxee ñu xam lan mooy dëgg-dëgg VPN dañuy ubbi fii nii benn page ngir leeral ko. bu dee sa kër exemple danga faa yore benn machine wala benn ordinateur sax moo xam benn machine benn téléphone ni soxla connexion ngay dem abonné jiw dem moo xam Tigo wala Orange wala feneen pour wut connexion. boo demee ñoom dañ lay jox benn modem wala benn routeur jàpp ko mooy modem bi nekk sa kër gi rek te muy am lampe yooyu di tàkk. benn modem lañ lay jox léegi mu am benn bi dañ lay jox benn modem bi mooy lan moo lay mën a may pour nga mën a jàll pour nga li ngay wër moo xam bu dee dangaa bëgg a def li ngay dem si internet bi bu dee Facebook nga bëgg a def wuti moom ngay rechercher wala benn page wala nga bëgg a télécharger dara moo lay permettre nga mën a jàll. kan moo lay jox modem bi ki la koy jox mooy Orange exemple wala Tigo moom la ñuy wax ISP internet service provider moom moo la koy jox pour lan pour nga mën a dem ci network bi pour nga mën a dem ci internet bi ngay sàkku comme exemple Facebook. comme nii lay demee kii moo lay jox internet jël benn exemple moo xam Tigo wala Orange wala fi nga nekk rek da ko mën a jox lim lay jox moo lay jox modem bii nii moo lay jox modem bi moo la koy jox nga monté ko sa machine wala mu nekk wifi sax modem la waaye mu nekk wifi. yow boo soxlaa dugg Facebook exemple wala nga soxlaa télécharger dara wala loo mën na soxla rek day jóge si machine bii nii aw ci modem bi moo la yóbbu li nga bëgg a soxla. bala muy dem force day aw modem bi li nga yóbbu da koy awale si ki lay jox internet bi. bu dee Orange moo la ko jox exemple dana jël exemple rek si Orange bu duggoon Facebook modem bi da koy yóbbu mu aw si Facebook bi mu aw si ki lay jox connexion bi. bu fi awee moom bu ñëwee ba egsi fii day xool lan ngay sàkku yow mu xool ba xam Facebook ngay sàkku wala lan nga soxla dëgg modem bi lépp dina jël information yi nga soxla yóbbu ko. bu ñëwee fii nii après bu egsee fii ñu xool ñoom ba xam li ngay sàkku permettre nañ ko mu jàll wala du jàll. si firewall bi moo koy xool ba xam dina jàll wala du jàll. bu dee permettre nañ ko mu jàll ñu bàyyi ko données yi nga soxla mu jàll. comme ñëw na si Facebook bi exemple moom mu xool li nga soxla mu traité la ko daal di koy delloo mu awaat fii awaat si moo dem boog di ñëw sa biir machine. kon noonu la affaire yi di doxee tey kon li ngay sàkku lépp day aw si ki lay jox connexion bi fi ngay jënd connexion ki lay abonné di la koy jox. bu ñëwee moom mu xool ba xam li ngay sàkku ba xam may nañ ko mu jàll wala may woon ko mu jàll. fi mu toll nii boo sàkku woon loo xam ne luñ bloqué la exemple dañ ko bloqué si réew mi wala du fi dox bu ñëwee mu xool ne li nga sàkku kenn mayu ko mu jàll fii après day dëpp di jàll mu wane ne jox la message boo xam te ne wane ne li dañ ko bloqué wala nangu ta jàll. noonu la affaire yi di doxee. léegi bu dee VPN kon gis nga fii nii bu dee li ngay
def lépp day jàll si ASP bi wala ki lay jox connexion lépp dafay aw moom mën naa xool comme li ngay connecté lan la heure bi ngay connecté fi ngay connecté li nga soxla lépp mën na kaa xool foofu mën na la foofu la danger bi nekk ba pare bu amul sécurité bu fekkoon exemple ay opérateur nekk si diggante bi fii connexion bi aw bu fekkee ay opérateur nekk fi mën nañoo gis données yi ngay sàkku ñu pirater ko rawatina bu dee crypté wuñ ko amut sécurité. VPN day ñëw ngir sos benn réseau boo xam ne day am sécurité ci biir internet public bi yëpp. li ñu jublu ci loolu mooy sa machine bi mu ñëwee fii nii boo connecté woo ci VPN bi bu dee da nga connecté ci VPN bi lépp luy jàll bala mooy jàll dañ koy crypté loolu sàkku rek bala muy jàll dañ koy crypté su ko crypté day aw fi mu daan aw ñëw ba ci service provider bi internet service provider bi bu fi ñëwee moom day xool ba xam dina xam ne VPN moom ngay connecté woo bu xamee ne xool adresse beeg yooyu noonu ne comme maye nañ ko mu jàll day jàll waaye ba léegi du xam li ngay sàkku lan la lu tax ndax bi muy génn fii sa machine bi yëpp dañ ko crypté bu ñëwee ba agsi fii nii bu ñëwee ba jàll VPN bi booy connecté daanaka lu mel ni ab serveur ngay connecté wu serveur mu am machine bu rëy la rek am capacité yu am doole da koy bu ñëwee ba fii ba jàll provider bi internet service provider bi day décrypter message bi nga soxla woon ko décrypter bu daal di jàllale mu lire lan la moom VPN serveur bi bu ko lire xam fan nga bëgg a jëm mu daal koy jàllale bu dee Facebook la ko exemple mu jàllale ko Facebook mu traité données yi ñëwaat ba si fii mu décrypter kii bi données yi mu crypté waat ko awale waat ko fii ñëw bu extraire sa machine bi daal koy décrypté waat kon VPN mën na laa aar si ñi nga xam ne ay opérateur la ñi nga xam ne dañuy nekk si diggante bi ngir intercepter sa données yi jàll wala internet server provider bi su bëggee bu bëggee ñu koy waxee sax jël sa yenn données yi pour moo xam ne koy mën naa bañ a tudd pirate sax waaye mën na ko intercepter jël ko garder ko ndax lépp si moom lay jàll li romb si moom lay jàll li romb si moom lay jàll kon noonu la VPN bi di doxe bu ñëwee fii photo bi dina gën a leer VPN boo xoolee mooy Virtual Private Network loolu lay signifier moom lañ si tënk kon VPN nii lay doxee exemple boo xoolee fii nga yor sa téléphone exemple connecté si wifi bi sa données yi moo nekk nii day aw si modem internet bi bu dee crypté woo ko bu dee utiliser woo VPN moo aw nii si kaw ngay gis ne opérateur beeg ñëpp données yi du am sécurité ñëpp mën nañ see jot ngay gis foofu données ni mu koy exemple fii ci kaw bu dee da nga koy utiliser bu jàllee li ngay gis ne ab tunnel la def fii benn tunnel boo xam ne day sécurité kenn du fi mën a romb bu demee ba romb ñëpp ba egg si fi ñu ko war a décrypter mu daal koy décrypter données yi jàll bu ñëwaatee mu crypté waat ko daal koy indi sa fi ngay connecté woo lu tax nga war a utiliser VPN li si ëpp mooy saa soo bëggee nëbb trafic yi ngay def si ki la jox connexion muy internet service provider bi wala sax ngay connecté wu si benn wifi nii ragal ne mën nañ see def ay sniffing yu mel noonu kenn si intercepté si données mën nga ko utiliser ndax day crypter sa données yooyu ba nga xamante ni jafe na ñu koy gis dina jafe kenn du ko intercepté lu tax nga war ko utiliser ba léegi comme niñ ko waxee woon fii léegi bu dee dafa am ay sites yoo xam ne dañ koo bloqué bu ñëwee ba tolloog fii day vérifier ba xam
li ngay sàkku ba xam bloqué nañ ko wala bloqué woon ko luñ permettre la si réew mi wala déedéet. bu dee waaw mu jàllale ko bu dee utiliser VPN bu dee déet mu daal koy bloqué. moo tax bu dee ngay connecté wu si dangay connecté wu si bu dee benn site la exemple ñu bloqué ko si dëkk bi wala si réew mi wala nga sàkku def sax comme ni dem YouTube seetaan benn vidéo ñu ne la vidéo bi nii réew mi nga nekk permettre woon ko si pour ñu nga mën koo gis ak yooyu noonu boo utiliser VPN day changer sa IP mooy fi nga nekk yow fi nga nekk benn machine bi connecté wu rek te am benn IP loo xamante ni moo koy paramètre mu mën a connecté ak yeneen machines yi day changer sa IP ngay mel ne nekkoo si réew mi day mel ne si nga nekk si benn réew moo lay paramètre nga jàll pour mën a connecté si site boo xam ne bloqué nañ ko wala sax vidéo bi nga xam ne bëgg nga koo seetaan ñu ne la waroo koo mën a seetaan sa réew. beneen bi mooy torrent visé torrent yi ñi nga xam ne dañuy télécharger ak torrent léegi wàllu droit d'auteur ak yooyu noonu donte mën naa bañ a légal sax torrent léeg-léeg nga bëgg télécharger loo xamante ne dangay ragal comme torrent buñ ko teree sa réew ak yooyu noonu ndax droit d'auteur ak yooyu noonu da lay permettre mën nga see télécharger day nëbb trafic yeeg yooyu noonu ak li ngay télécharger ci ASP bi ba yenn problème yi mën ko bañ am. bi si toppaat lu tax nga war koo utiliser mooy wifi public yi pirateur yi dañ koy soxla woo lool ndax ñëpp daanaka fa la ni gars yi dañ koo soxla woo am na ñoo xamante ne dañoo bëgg lu yomb loo xam ne fu ñu gisee wifi public rek donte yor nañ connexion sax dañ koy fay di utiliser wifi public yi yooyu te foofu pirateur mën na fa am ay pirateur yoo xam ne dañuy jéem a intercepter données yi jàll dañuy jéem a essayer yenn mbir yi nga xam ne dañ ko bëgg a essayer ak yooyu VPN mën na la see dimbale si yu mel noonu pour données yi nga xam ne da nga koy jàllale da koy crypté dina jafe si kenn mu koy gis. bii waxoon nañ ko léegi nëbbu fi nga nekk donte saa soo li si ëpp foofu boo fayee modem bi taalaat ko sa IP adresse day changé wu waaye lu mën naa amal njariñ ñu bëri léegi kenn envoyé benn lien pour am sa IP yooyu noonu bu fekkoon nga utiliser VPN bu fekkee nga utiliser VPN di koy jox beneen IP adresse di ko jox sa IP adresse réel bu dee bëgg nga xam lan mooy sa IP man ngaa def what is my IP fi mu toll nii boo bëggee xam sa IP adresse boo defee what is my IP di nga gis benn ay sites yu bëri what is my IP.com what is my IP adresse.com IP location net fi mu toll nii da lay jox lan mooy sa IP bi mu ko changé fi mu toll nii da lay jox IP bi lan la jox la information yi location bi fi nga nekk ak yooyu noonu boo bëggee xam sa IP adresse site bi what is my IP.com boo fi duggee mën na la ko wan. nan ngay tànnee VPN bu dee da nga bëgg a tànn VPN li ci njëkk xoolal qualité VPN bi def ko ni yëpp moom xoolal qualité VPN yi qualité bi mooy lan xoolal protocole yi nga xam ne moom nga mën a utiliser ndax
protocole yi dañoo ëppante doole. am na exemple ay OpenVPN, PPTP, L2 TP, SSTP ak yeneen dañoo ëppante doole te bokkuñu lii nii ñoo bokk même objectif waaye doole yeeg ñu ngi liggéeyee am nañ différence. xoolal qualité bi tamit si façon comme ñi la VPN bi la gën a jege bu dee da nga soxla ab gaawaay pour mu gën a gaaw ak yooyu noonu VPN qualité bi moom ngay xoolal qualité bi pour nga xam li la arrangé ak dooley sécurité bi fan la mën a toll. xoolal tamit plateforme yi mooy ba xam VPN bi may utiliser nii ba xam ñaata machine laa ko war a mën a utiliser, ba xam am na mën naa utiliser iPhone, mën naa ko utiliser sama Android, mën naa ko utiliser sama machine ak yooyu ba xam plateforme yi yëpp Windows, Linux yooyu yëpp ba xam dina ma ko mën a may mën ko utiliser. xoolal tamit prix VPN bi ñu mi tollool bu dee mooy jënd VPN xoolal prix bi nan lay tollool. xoolal aussi ba xam am na garantie am na VPN yoo xam ne boo ko doon jënd comme danaan la fii ak 7 jours bu dee fay nga fii ak 7 jours saa su la neexee mën nga ko annuler fii ak 30 am ñoo xam ne dem na sax ba 30 jours yooyu dafa baax. xoolal tamit serveur yi fan la nekk. serveur yi lu tax nga war kaa xool léegi am na serveur yoo xamante ne day nekk si réew yoo xamante ne réew yi day am ay conditions yi comme exemple VPN bi fa nekk am nañ droit sa kaw nga jox leen seeni données buñ soxla données yooyu noonu nga jox leen ko ndax sa information yi ngay nëbbu VPN bi fi nga koy jënd ak yooyu yëpp dafay garder wu. bu dee da nga ko jënd da ngaa nekk si place boo xamante ne fi ngay connecté woo saa su réew ma soxlaa données yi doog koy jox jar moytu. xoolal tamit conditions yi donte léegi nga gis société yoo xam ne conditions yi dañ koy bind nii rek waaye duñ ko appliquer waaye xool ko ba xam lépp li ngay def fi ngay dugg ak yëpp dañ koy enregistrer wala duñ ko enregistrer rek yu mel noonu nga lire ko da si baax. booy tànn kon VPN yi yëpp war nga ko bàyyi xel. nan laay def pour am VPN am na ay yoon imma nga tànn VPN boo xam ne gratuit la donte duñ jox kenn digal la ko wala duñ la ko laa biir ngay tànn VPN boo xam ne gratuit la ndax gratuit yi léegi tamit jënd utiliser yu si bëri wala booy xool tamit booy tànn VPN xool yan lay soxla woo ndax ñoom mën naa am sa données yeeg yooyu moo leen yitteel, mën naa am sa données yi dañ koy jaayaat feneen wala nangam ak nangam. am na boo xamante ne tamit da ngay fay pour am ko moo gën fuuf gratuit bi lu bon moo gën fuuf gratuit bi. am na si fay gi leen si jublu mooy dangay dem dugg si site bi tànn service bi nga soxla boo ko tànnee xool yi nga soxla yëpp mu jox la logiciel wala application bi jox la noo utilisateur ak yëpp ngay dugg di si connecté wu mu permettre la ay serveur. bu dee da ngaa bëgg a jënd ngay laabire bu dee yi Proton VPN wala Multivat VPN wala IVPN yëpp ay yoo xam te ne mën ngaa dem pour jënd bu dee da ngaa soxla jënd. bu dee da ngaa soxla jënd exemple man ngaa def boo jëloon IVPN boo si duggee ngay gis si kaw nga gis lépp ba xoolee yim am na Windows, Macintosh, iOS, Android ba xoolee ñu ko mentionné gaawaay bi mu wax leen comme ñoom lan leen ràññee wàllu intimité
yëpp dala koy jox yaay xool li la soxla. man nga essayer dugal si email pour essayer version gratuite bi parce que nga jënd yaay xool bu la neex nga ñëw pricing pour loolu rek da ngay xool mu ne la $60 par an wala $100 par an da ngay xool fii dina la may 3 jours pour version gratuite protocole yëpp la lay jox nga tànn protocole bu la neex. dina la may 2 machines nga utiliser ko si bi mooy 60 yi bu dee 100 yi nga fay 3 jours version gratuite ak protocole dina jox 7 devices mooy machines yi am na ak yeneen yi yëpp boo xoolee dina la wax plan yi lan lay am yëpp dana koy jox yi am. après boo xoolee bi ngay tànn mën ngaa def star my free trial dugal sa email ak confirmer pour am compte ñëw tànn li nga soxla fii boo tànnee li nga soxla fii dugal sa carte bancaire daal di def star free trial dina la envoyé benn email benn message ci sa email su la ko envoyé nga daal si cliquer confirmer ko dina la jox information yi yëpp. bi si gën nag si troisième bi mooy nga defar sa VPN serveur bu bopp sa VPN serveur bu bopp day mel ni ngay jënd benn machine si internet bi configurer si sa VPN xam ne yaa koy moom yaa def li nga si bëgg a def saa soo paree mën nga ko supprimer kon mën nga utiliser gratuite wala nga fay tamit defar sa VPN bopp. lii moo nekkoon vidéo bi nga xam ne moo aju si VPN gën naa xool lii nag bu dee da nga am benn question si lu jëm VPN mën nga koo def si commentaire yi bu jëree ñu def vidéo boo xam ne dañu tontuwaat yooyu yëpp ak leeralaat loo xam ne leerut ñu laat koy def waaye loolu mooy VPN yaakaar naa dina la jariñ ñu ngi sàkku si yow nga abonné sunu seen YouTube bi boo demee YouTube boo bindee sunu sécurité nga def abonné ñu sàkku soo tamit nga partage vidéo bi ngir ñeneen ñi di si jariñu ngir tamit ñu am lu xam ne dañuy gën a motiver. Wassalaamaaleykum wa rahmatullah.